أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di leen ñaanal jàmm waaye di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal. seen mbokk góor a sàmb delsi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi. mbokk yi tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak juróom ñett fukkeelu daje ak juróom ñaar bi ñu ngi yamoon ci juróom ñaar fukkeelu aaya ak juróom ñeent ba tey ci suuratul anbiyaa yi di saaru yonent yi. bi ñu yëkkati jotaay bi ñu ngi yamoon ci xissa yonent yàlla Suleymaan ak yonent yàlla Daawud baayam. mu doon wax nag ni yonent yàlla Daawud defal naa ko lu rëy ndax maa ko booleeg montagne yi ñuy wax ñuy dégg ñuy wax ak moom, boole ko ngelaw yi picc yi ñuy wax, picc yi di wax muy dégg, muy wax picc yi di dégg. waaw boo demee ci suuratu Namli loola dana fa yaatu. waaw ba muy wax ak xorondom ya yàlla ni lii nag maa ko def. waaw man mii maa ko def. foofu nag la ñuy doore kon ci juróom-ñett fukkeelu aaya ci suuratul anbiyaa yi. gannaaw auzu billahi min asheytaani rajim, yàlla nee na wa allamnaahu xamal nan ko moom yonent yàlla Daawud. yàlla nee na man maa ko xamal sanaata labuusin nu ñuy ràbbe yére. waaw nu ñuy ràbbe yére, ñu ne mbubbum koŋ la ci jublu. nu ñuy ràbbe yére mu mel ni moom de yonent yàlla Daawud ab tëgg la boo xam ne dafay ràbb yére, li ñu tuddee mbubbum koŋ, nga xam ne bu njëkk bu ñu daan xare moom ngay sol, bu ko defee bu ñu la sànnee dara du la mën a dugg. waaw bu ca dalee daal di delluwaat. mi ngi noonu mu nekk ay pakk mbubbi koŋ, ñu ne mbubbi weñ bokk ñoo xam ne tey ko la bëggoon a jam ca kaw mbub mooma lay yam waaye du dugg yow ci sa yaram. mi ngi noonu yàlla nag ni ma xamal yonent yàlla Daawud nuñ koy defare ba mu koy defar. wa alamnaahu sanaata labuus, nu ñuy defare mbubbum koŋ ma lakum ñeel leen, nga xam ne bu leen ko defaralee dafa leen di aar. looloo tax mu ne li tuxsinakum min basikum, li tuxsinakum ngir mu sangeel leen, ngir mu aar leen min basikum ci seeni jafe-jafe. waaw yéeni jafe-jafe mu ngeen nekkee ci xare wala yu mel noonu, yére boobu mën leen a aar. yàlla ni waa mag yii yépp ma nett li leen maa ko def. ba léegi am saa salaam mi ngi woote am ñu gëmul. waaw fahal antum shakirun, xéewal yu yàgg yii ma def ko ndax mënu leen a sant ci loolu ba tax ngeen gëm. yàlla ni doom jeet bàyyiwuma ko mu yonent yàlla Suleymaan. yàlla ni waaw doom jooju atte woon ca gannaaw atte baayam, te atteem ba gën a jub atte baayam. yàlla ni wali Suleymaana ñeel na doom ja Suleymaan it arriixa ngelaw aasifatan juy riddi. waaw yàlla nee na doom ja maa ko defal ngelaw. waaw maa ko defal ngelaw loo xam ne dafay riddi. tajri ngelaw lay daw bi amrihi ci ndigalam ilal ardi jëm ci suuf si, ilal ardi lati barakna fiha, jëm ci suuf si nga xam ne barkeel nañ ko. ñu ne saam la. waaw ñu ne borom bi jalla jalaalu adda kamaalu daf ko tàggatal ngelaw, nga xam ne yonent yàlla Suleymaan fu mu bëgg a dem rek danaan ngelaw ana nga, ngelaw daal di ñëw. waaw ngelaw daal di ñëw mu xool ki mu bëgg a àndal kaay nii
yow kaay yow jël ay bagaasam teg day defar ba jekk rek ngelaw li ni ko cas boole ko ki bagaasam yóbbu waaw dema dem ba benn bërëb rek mu ni ko fa tegg waaw fa nga xam ne fa la bëgg a jëm ngelaw li daal di jël ana ngelaw dama bëgg a dem Tamba ngelaw li daal di ñëw aywa ni ko cas loog lu mu bëgg a àndal rek yóbbu ci diggante bu gàtt mu ni ko cëpp Tamba dem na dox na la muy dox ngelaw dama bëgg a dellu ngelaw li ni ko waat cas aywa indiwaat ko Louga waaw mi ngi noonu de noonu la ko yàlla tàggatale woon ngelaw la di ko yóbbu fu mu bëgg a jëm moom ak i bagaasam waaw wala may saar wële moom dafa ni ngelaw li bu daan xëy départ ngelaw li distance bi muy daw boo yoroon tànk wala gëléem di ko dox danga ko dox weer te doo àgg waaw la muy gont di ko doxit ngelaw li doxub weer la mi ngi noonu xuduwuha shahrun wa rawaaha shahrun waaw xëyam weer doxub weer la ngoon tamit doxub weer la moo tax yàlla ni maa ko tàggatal ngelaw moo tax mu ne wala Suleymaana ñeel na Suleymaan ar-riiha ngelaw aasifa yu luy riddi tajri luy daw bi amrihi ci ndigalam nga xam ne danaan ko ngelaw defal nii rek ngelaw daal di def noona waaw ngelaw defal nii ngelaw li daal di def noona waaw tajri bi amrihi ilal ardi allati suuf si nga xam ne barakna fiha nee na barkeel nañ ko wa kunna bi kulli shay'in aalimin mu ne wa kunna te nekk nañu aalimin di xam bi kulli shay'in ci lépp lu mën a doon waaw wa kunna bi kulli shay'in aalimin nee na li ci am yépp borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nee na xam naa ko waaw wa kunna bi kulli shay'in aalimin yàlla ni ba tey indi yàlla Suleymaan mu ne wa min ash-shayaatini tàggatal nañ ko ci jinne yi waaw wa min ash-shayaatini tàggatal nañ ko ci jinne yi man jinne yoo xam ne yaquusuuna dañuy xuus ci géej lahu ñeel ko waaw daan ko utal or dugg ci biir géej yi di ko utal or waaw xam ne dafay soxla or rek daan ane jinne sàngam ñu ñëw aywa dem leen utali ma or ñu daal di dem dugg ci biir géej gi génneel ko fa urus andil ko waaw wa min as-sayatini man yaxuusuuna lahu waaw yàlla nee na utal naa ko jagleel naa ko ci jinne yi ñoo xam ne dañ koy xuusal ci biir géej di ko andil or waaye wa ya'maluuna ñuy jëfit amalan jëf duna zalika judul jooju nee na am utal naa koy jinne yoo xam ne maçon lañ ñu koy tabaxal xam dafay soxla dara rek nekk tabaxal leen ma fii aywa jinne yi daat koy tabaxal maanaam lu mu bëgg rek jinne yi lay woo jinne yi daat koy defal loolu wakkun naa nekk nañ nag xaafiziina lahum di leen wattu waaw yàlla de ndax nit ak jinne rek ku leen bàyyi woon seetaan leen du yomb de nit mën a tàggat jinne ba mu koy defal lépp te jommalu ko waaw nit ak jinne moom daanaka boo tuddee seen diggante rek li ngay jëkk a xalaat mooy njombate da koy jommal waaye nag yàlla nag nee na man comme maa téye lépp maa téye njombate gaag yépp ba mënuñ koo jommal mënuñ koo jaaxal luñ koy def xanaa liggéeyal ko képp waaw wa kunna xaafidiina lahum yàlla nee na man maa leen wattu waaw ñu ngi ci suratul anbiya kon saaru yonent yi mu indiwaat beneen yonent ni wa ayuba yonent yàlla ayuba waaw yonent yàlla ayuba yàlla da ko nattu woon mu amoon feebar bu metti waaw mu amoon feebar bu metti dem na nattu ba wax nañ ni àgg na ci amoon na ay doom ya daa di faatu waaw dem na ba maanaam ñi ko jege woon sori ko ndax lan dafa feebar képp dafa feebar waaw comme dafay tëdd benn place mënalul kenn dara ña ko war a mënal dara bañ koo mënal dara waaw dem na ba ci soxnaam sax wax nañu ni yónni na ko fàtte ko loolu mu fasiru ni wax mu jàpp ni moom ca la bokk
ci ñi ko bàyyi ci la bokk fekk soxnaam rek la dese woon waaw bu mu giñ nag daan yaa bu ñëwee de danaa ko dóor téeméeri yar bu moo ko gisee danaa ko dóor téeméeri yar borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu nag moo ko waxyu gannaaw bi soxna si ñëwee mu laaj ko foo demoon mu xamal ko ni ko yow kat yaa ma yónni woon mu xam ne lu mu fàttale woon mu ne man nag giñoon naa ni boo ñëwee danaa la dóor téeméeri yar borom bi waxyu ko ni ko kat na boole kon téeméeri yar yooyu waaw boole leen ba mel ni bale rek boole leen ba mel ni bale waaw boole leen ba mel ni bale balek son excellence gi sëñ Basiiru Jomaay Jaxaar Fay moom de ak baleem la yor mais day bale dëkk bi masha Allah ko yàlla kàttanal ba mu mën a yor dëkk bi ndax mel ni tey jii nag lañ ko war a jox waaw le 2 avril dafa mel ni bisu tey bii ci lañ ko war a jox dëkk bi ci la war a jiite Sénégal insha Allah yàlla ma la ñaanoon fële rek yàlla na ko yàlla defal ak tawfiq ba mu mën ñoo jiite waaye kay demit yàlla na ko yàlla defal tawfiq ba mu bàyyi fi jàmm yóbbu jàmm fa mu jëm mu fekk fa jàmm mu ngi noonu yàlla ni ko nag booleel yar yi noonu rek ba mu nekk ba mu mel ni bale nga bàcc ko mu def ko noonu moom ñëwee mu boole ko rek ba muy téeméeri yar mu dóor ko mi ngi noonu waa Ayuba waaw yoon fàttalikul nga jàngat xisaab yoon yàlla Ayub waaw moom nag feebar ba ba mettee ci moom lool waaw ba mu bëgg a jóg jaamu yàlla rek mënu ko waaw mu daa di nag daan yàlla fi mu ne nag laati kaaf naa waaw fi mu ne yàlla laati kaaf naa te yow ku mën a yërëme nga kon bay boo nga wallu ma nag yàlla daat koy wallu loolu lay wax mu ne wa Ayuba yonent yàlla Ayuba isnaada ba mu woowee rabbahu boromam ni ko indi naka man masaniyat durru laati kaaf naa de lor gi laal na ma wante te yow arhamur rahimin yaa dàq yërëme waaw yërëm ma yàlla nee na fastajabnaa lahu ñu daal di koy nangul nag waaw fa kashafnaa ñu daal di wuññi maa bihi la nekkoon ci moom min durrin ca lor ga de laati kaaf ga yàlla nee na ma daal di koy dindi waaw daal di koy ni ko këddaal sa tànk ci suuf rek mu daal di këdd ndox génn yàlla ni ko naan ci te sangu ci naanal ci ndox mi sangu ci ndox mi daal di wér waaw naanal sangul waaw kay naanal ci ndox mi sangu ci moo tax kalaasu Mor Mati gi di la ko bindloo sëñ Mor bale ca Saalum waaw moo tax ñu naan lay bind ko naan ca sangu ci waaw nga feebar ñun la bind ko naan ci sangu ci waaw alxuraan day ngi noonu waaw kay waaw moo tax borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu nee na mu daal di may ñaan ma nangu daal di wuññi li nekkoon ci moom ci lor waaw léegi wa aataynaahu ahlahu ñu daal di koy indil ñoñam foofu nag mufassiruuna yi nee nañ yàlla demul di dekkal ñam faatoon waaye dafa dekkal ruxumu soxna sa maanaam ñu wax ni bu doon romboon na fu mu mën a amee njaboot borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu moom moo dekkalaat ruxum ba mu mën a am njaboot waaw njaboot muy doomam wa mithlahum ak njabootam wa mithlahum maahum ak ñamel ne moom te ànd ak ñoom te mooy soxna saak ya ca aju mbokk ya ko wanoon gannaaw ak ñépp yàlla indilaatal ko wa mithlahum maahum indilaatal ko njaboot ña ko wanoon gannaaw ñépp yàlla indiwaat leen waaw wa mislahum ak ñamel ne moom maahum te àndoon ak ñoom yàlla ne lii maa ko def rahmatan min indina muy yërmande gu jóge ci man wa dikra muy ak waarit lil abidina ñeel jaamukatu yàlla yi képp kuy jaamu yàlla nee na boo jàngatee xista yii na nga ci waaroo yemul foofu ñu ngi ci suuratul anbiyaa yi yàlla ni beneen yonent ngi nii wala ñetti yonent ngi nii mu tegale leen yàlla ni wa ismaila ak ismail moom doomu sunu maam Ibrahim la moom lañu waroon a rendi fële ca Màkk waaw wa Idrisa ak yonent yàlla Idris moom mu wax ne ñu moo jëkk a bind
yaa moo jëkk a jël xalima bind waaw bind moo ko jëkk a def wasal kifli ak zul kifli moom mi nga xam ne nara mooy yàlla génn ca moo ko def yonent yàlla ni ñett ñii zul kifli moo doon dàkkentalam waaye wax nañ ni bishru mooy turam bishru mooy turam ñett ñi yàlla nee na ñoom ñett de ak yonent yam tuddoon ca gannaaw yépp kullun képp ci ñii mina sabirin bokk nañ ci muñkat yi ba ci ayub gis nga feebar ba mu muñ ko waaye ñii ñu mën a muñ lañ waaw ñu mën a muñ a gi nii boo jëlee Ismaayil moo muñoon bañ war koo tër rendi ko looloo waral tabaski waaw looloo waral tabaski nara rendi gañ ko naroon a rendi moo tax waaje wax nañ ni ba tabaski ga rombee rek mu dafa laaj mu ne du dama dégg ñu ne tabaski maam Ibrahima ko waral de ñu ne waaw mu ni lan la ko waral de dama dégg ñu ne dafa amoon doom jum waroon a rendi de moo ko waral ñu ne waaw mu ne doom ji ñu ne Ismaayil la tuddoon de ñu ne waaw mu ni dama dégg nag ñu ne amoon na jeneen doom ñu naan Isxaq ñu ne kay amoon na ko mu ni lu ko téewoon gannaaw ba mu ci tegee ñaari weer mu jéem a rendi Isxaq ndax buñ tabaski rek am ñaari weer tabaski waat mi ngi noonu Ismaayila wa Idrisa wasal kifli kullun min as-sabirin yàlla ni ñoom ñëpp ay muñkat lañu bu dee dal kifli ñu ne moom de ak ci ndawam la waxat benn jongoma waaw amoon na alal mu ni ko dama lay jox alal ju bari te ñu ànd waaw te ñu sëy maanaam te ñu mooy yàlla ndaw si daal di nangu ñu dem waaw ba làqatu waaw mu ni ko nag nañ dem fu ñu kenn dul gise waaw ñu dem ñoom ñaar ba wéet biñ demee ba wéet ndaw si commencé summi yére yi commencé di lox tiit mu ni ko mu laaj ko ay laaj dama laa forcé ci li ñuy def mu ni ko déedéet mu ni ko dama laa fayul mu ni ko kay fay nga ma kay mu ni ko kenn dañoo gis mu ni ko lool la nag mu ni ko kenn gisuñu maag yow rek a fi nekk de waaye dama xam ne am na ku ñuy gis mu ni ko ku ñuy gis mu ni ko borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu wax nañ dul ki fi daal di jël lam ko joxoon ci alal yépp ni ko may naa la ko joxal bu sedd guy daal ni gannaaw bisub tey nag dootuma mooy yàlla waaw duma mooy yàlla daal di fay jóge daal ni lii ma dund tey nii tax na dootuma mooy yàlla jotu la mooy ak moom waaye nee na ko bàyyi naa mooy yàlla waaw ayca daanaka dëkkee woor amatul lenn lu muy def lu jëm ci wàllu ba borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu yónni ko moo tax ci lañu léebe ni mooy yàlla gu lay teree mooy yàlla moo gën fuuf topp yàlla gu lay taxaw di mooy yàlla waaw nga def loo xam ne danga cay topp yàlla waaye boo ca jógee ak mooy yàlla mën na laa juralu mooy yàlla nga def ak mooy goo xam ne boo ca jógee mu jural la topp yàlla abadan moom moo ko gën looloo da lam dul kifli mi ngi noonu yàlla nee na ñoom ñi ñëpp nag wa adxalnaahum ma dugal leen fi rahmatina ci sunu yërmande waaw ma dugal leen ci sunu yërmande innahum min as-salihin ñoom ñëpp nag ci ñu baax ñi lañu bokk fe min as-sabirin fii min as-salihin ci ñu baax ñi lañ bokk mu ngoog de saar yu mooy suuratul anbiya de ndax beneen yonent ngi nii wa Dannuuni nee na jàngatal ba tey xisab Dunnuuni waaw mooy borom jën wa Yunus bihi Dunnuuni daayala batna nuuni ca nuuni ya waaw wane ca nuuni ya nee na bihi ci bar daraje yonent sallallahu alayhi wasallam Dunnuuni waaw muy borom jën wa daayala ca la dañe batna nuuni ca biiru jën wa int yàlla Yunus yàlla yónni ko mu dem di waar nitam ña waar
ak waaru amul mu ne xaaral daal ma dem borom bi daal li may def loolu ni xam naa ni mënuma ko, bàyyil ma dem. waaw daal di dugg gaal nag ni mi ngi dem ba mu wanee gannaaw rek xam nañ ni bañ demee ba ca digg géej ga rek ñu gis ni gaal gi am na nu muy def, ñu ne gaal gi de nii bu commencé def jaam buy daw sangam moo ci nekk. waaw ñu ne nañ xool bu ñu lotoree daañ xam jaam bi daw sangam ban la, ndax capitaine bi wax nañ ni dafa ni gaal gi de nii muy def bu ko defee rek maanaam kenn nit poids bi mu jël la, waaye kenn nit bu wàññikoo ci ñun rek gaal gi du suux. bu kenn wàññikul nag gaal gi yëpp ay ànd suux, waaye bu kenn génnoon gaal gi rek gaal gi dina dem duut suux. ñu ne kon nañ xool kuy wàcc ci ñu ne nañ ko loterie. waaw bu ñu loteree rek mu dal ci kaw yonent yàlla Yunus, ñu ne kii yonent la, kii moom nekkul jaam buy mooy yàlla ak wala di daw sangam ak yu mel noonu. loterie waat ñaareelu yoon mu dalaat ko, ñetteelu yoon mu dalaat ko. wax nañ ni yonent yàlla Yunus ci boppam moo ne man mii la kat, ndax man mii la sama borom yónni te joxaguma woon ndigal ci ma jóg fa ma jóge fa, kon yéen ñëpp mucc leen, bàyyi leen man ma dem. man wax nañ ni moo yëkkati boppam rek daal di ni xaaral man ma dugg ci géej gi, bu dee am man mii man maay dee, waaye yéen mucc leen. daal di cëppeelu ci géej gi moom ne cëpp rek fekk fa jën wu mag. des fois da nga gis jën yu mag a mag ci documentaire yi, fekk fa jën wu magu nga waaw di ko xaar mu plongé rek daa aywa jën wa daal ni ko pelam seex aywa daw ak moom ba ca lëggu géej ga, ba ca biir géej ga mu tëdd fa. wax nañ ni ne guddi la, mi ngi noonu. wa dannuuni iz dhahaba ba nga xamee ni dem na mughadiban di aji mere nitam ña, moom ña ko yàlla yónni woon la mere rek daal di wàññeeku. waaw wadanna dafa njortoon ni an lan naqdira alayhi di attanuñoo atte ci kawam li ñu atte ci kawam, te mooy dugal ko ci biiru jën. waaw dugal ko ci biiru, dafa yaakaaroon ni duma def loola, waaye yàlla neen def naa ko de. bu ko defee fanaada fi zulumaati, ma ngay woote nag ca biir lëndëm ya. zulumaat waxul lëndëm ga de, ca lëndëm ya. waaw ca lëndëm ya, ma nga ci lëndëm gu ne ci lëndëm ne ci lëndëm. ñu ne ñetti lëndëm la, moo tax borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu ni ñetti lëndëm ya. ñetti lëndëm yi mooy lan? ci biiru jën la nekk, loolu lëndëm mënu ko weer, mënoo gis dara ci bitti. géej gi lëndëm boole ci muy ñaareelu lëndëm. ñetteelu lëndëm gi mooy guddi la. waaw yàlla nee na ma ngay woote ci ca lëndëm ya naan laa ilaha illa ant, laa ilaha illa ant, naan benn buur amul bu ñu war a jaamu budul yow yàlla. subhanaka tudd naa sak sell, inni kuntu min az-zalimin, man mii maa tooñ. waaw dimbali ma foofa. waaw yàlla daat ko fay xettali moom it. gis nga de yàlla kenn xamul. waaw yàlla kenn xamu ko. waaw laa ilaha illa anta la wax, illa ant. yéen saa salam ba muy wuy ji borom bi jalla jalaaluhu wa kamaaluhu ca kaw la ko fekk. kaw la jëmoon bokk, kaw la jëm wuy ji yàlla. waaye xoola yonent yàlla Yunus ci biiru jën la nekk, ne ca biir géej ca suuf di wax ak yàlla, te naan laa ilaha, te naan anta moom dañuy wax ne koo jàkkaarloo rek la. laa ilaha illa anta, ñu ne kon yàlla wuyu na yàlla Yunus ca biir jën wa. moo tax borom bi amul place, mi ngi fépp. biiru jën wa la ne, ma nga ca biiru jën wa, ndax laa ilaha illa anta. waaw benn buur amul bu ñu war a jaamu budul yow, kon mi ngi jàkkaaroog borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu subhanaka inni kuntu min az-zalimin. waaw yàlla ngi noonu de wax ak yonent yàlla Muusa ca tuuru Siina. waaw ci kaw loolu ci kaw suuf la. waaw wax ak yonent yàlla Yunus ci biir suuf, ndax ca biir jën wa te ña nga ca suuf ca biir géej ga. waaw wax ak borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu inda shidratil muntaha. waaw cey indaha jannatul mawa. mi ngi noonu. kon loo kooku mooy borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu
mu ne ko yàlla maa tooñ jéggal ma aywa yàlla nag daal di koy jéggal yàlla ni fastajabnaa lahu ñu daal di koy nangul ñaanam najaynaahu min al-gham ñu daal di koy musal nag ci njàqare gam nekkoon wa kathalika noonu nunjil mu'minin la ñuy muccale bépp jullit nag jullit boo xamante ni gëm na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ñaan ko yàlla nangu ñaanam de waaw yàlla nangu ñaanam isa saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ida da'ani waaw nee na yàlla bu ma sa jaam yi buñ ma woowee buñ la laajee ni anama ni leen soriw ma maa ngi nii te ku ma woo ma wuyu la mara benn waaye nee na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu rek moo am loolu waaye koo dégg ñu doon heure bi kenn du ko woo kilifa nee na kooka du yàlla waaw doo ko jot boo xoolee heure bi nee na kooka du yàlla koo dégg ñu ni xoole heure bi nga koy woo rek du yàlla yàlla moom daf ñu waleen ma heure yëpp waaw moom yow daal li wax ji mooy wooteel rek ujibu da'wata daa'i ida da'ani nee na ku ma woo ma wuyu la ak heure boo ma mën a woo mi ngi noonu mbokk yi ñu ngi ci suuratul anbiya yi juróom-ñett fukkeelu aaya ak juróom-ñett waaw 88e aaya foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi incha allah yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp na lu yàlla mbaaxam la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer lañ ci jublu lu mën a am ci yooyu in uridu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim mbokk yi tafsir baa ngi noonu ñu ngi ci suuratul anbiya yi aaya juróom-ñett fukk yàlla nee na wa allamnaahu xamal nan ko moom yonent yàlla daawud sanaata labusin nu ñuy liggéeye mbubbum koŋ lakkum mu ñeel leen de li tuhsinakum ngir mu sange leen min ba'sikum ci seen problème yi ci seen jafe-jafe yi waaw hal antum shakirun moo ndax yéen waa Makka gannaaw bi ma defee leen xéewal yi yépp ndax da ngeen di sant ci loolu yàlla ni wali Suleymaana defal naa Suleymaan doom jaat ar riha ngelaw aasifan luy riddi tajri di daw bi amrihi ci ndigalam ilal ardi jëm ci suuf si lati barakna fiha suuf si nga xam ne barkeel nañ ko wa kunna nekk nañ maalimiina di xam bi kulli shay'in ci lu mu mën a doon lépp xam naa ko de yàlla ne moom ne shayaatini ma dellu defal ko ay jinne ma dellu tàggatal ko ay jinne yaxuusuuna ñoo xam ne ñooy xuus lahu ñeel ko ci géej gi di ko wutal urus wa yaamaluuna amalan nee na ñu ko doon defit ay jëf duna zaalika judul lool te muy amoon naat ñu koy tabaxal ak yeneen wa kunna yàlla nekk nee na nekk nañ xaafidiina lahum di leen wattu wa ayuba nga fàttali ko ayuba borom feebar ba moom it isnaada ba nga xam ne ni woona rabbahu boromam naan annii naka man masaniya durru yàlla laati kaaf naa de lor gi laal na ma wa anta te yow arhamur rahimin yaa dàq yërëm ñii yërëme yàlla neen fastajabnaa lahu ma ñu daal di koy nangul moom itam fa kashafnaa ñu daal di wuññi maa bihi min dur li nekk ci moom ci lor wa ataynaahu ahlahu ma dikkalaat ko njabootam ga muy doomam ya yàlla nee na ma formé waatal ko beneen njaboot muy doomam ya daal di ñëwaat ci moom wa mislahum ak ñamel ni ñoom maahum te àndoon ak ñoom muy soxnaam ak ña nga xamante ni ay jege ñaaleem la woon te ñëpp bàyyi woon ko yàlla ne lii maa ko def rek rahmatan min indina muy yërmande joo xam ne ci nun la jóge wa dikra muy ak waarit lil aabidina ñeel way jaamu yàlla yi ñëpp ku jàngat yi rek waaroo ca wa ismaila mu ni jàngatal xisab ismail wa idrisa qissa idrisa wa sal kifle ak qissa zil kifli ñii daal seenum nettali jàngat ko waaroo ci yàlla ni kullun képp ci ñoom ñoo sabirin bokk nañ ci way muñ ya yàlla ne wa daxalnaahum ma dugal leen fi rahmatina ci sama yarmande innahum naka ñoom min as-salihin ñoom ñëpp bokk nañ ci ñu baax ñi de wa dannuni waaye ba tey jàngatal qissa dunnuni mooy yonent yàlla Yunus id dahaba mu demee mugaadiban di aji mere ñañ ko yónni woon fa danna mu daal di njort ne an laa naqdira alayhi duñu attane teg ci kawam lañ teg ci kawam te muy dugal ko ci biiru jën fanaada mu daal di woo nag fi zulumaati mu daal di woo borom bi fi zulumaati ca biir lëndëm ya mi ngi noonu ni ko an laa ilaha illa anta
subhanaka inni kuntu minaz zalimin daa di ni yàlla benn buur amul bu ñuy jaam budul yow ni de man mii nag kon damaa tooñ ba mu wootee rek fastajabnaa lahu yàlla daal di koy wuyu nag aywa kon dafa mujj daal di delluwaat moom ca dëkk ba ndax jën wa dafa daal di daw rek ba loolu amee biiru jën wa metti mu daw ba ca tefes ga mu gëq ko waaw mu gëq ko mu soog a mën a nekk fa ba dal daal di jóg delluwaat ca dëkk ba nag aywa commencé waat waare yàlla ni fastajabnaa lahu ñu daal di koy wuyul wooteem wa najaynaahu ñu muccal ko minal ghammi ca njàqare gam nekkoon yàlla ne wa kadhalika naka nii nunjil mu'minin la ñuy muccale képp koo xamante ab julit la mbokk yi ñi ngi ci suratul anbiya juróom-ñett fukkeelu aaya ak juróom-ñett lépp lu ci leer jàpp ndogu yàlla mbaa xam la it lu ci lëndam di gàtt xam-xam di ñàkk fasax ak ñàkkamatu doomu aadama ñu jublu ca leer waaye lu ci mën a am ci yooyu nun moom in uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yàlla na borom bi defal ñu dégg ak topp